yes wagwan asalaamaaleykum askan bi may wax benn affaire rek si wes la xam a wis yow boo amee loolu liggéente nga liggéente nday sa waa gàlle wes xaw ma wis doo tuundu ndeyam nekkoo ko man ngay waxale boo amee looy liggéente nga liggéente nday sa papa ak sa yaay wes yaa ngi sonal nday nit ñi mënoo nekk Europe dinu kattan ndeyam sonal boo amee looy liggéente nga liggéente nday sa waa gàlle man mënuma xas nday ñëpp def ka ndey sa bopp maayin bàyyi motherfucker am ay dimi problème nii mook morgees mook yow jëma nga amal ndeyu sénégalais yi njëriñ nga fii nga fi jàpp benn gel sa rakk naan caga la di yàq dërëm tey nga ñëwaat si man mënul si man dëj jëw ndeyam man yàgg pambay laa kattan ndeyam yamale motherfucker wes la xamu wis ba fa xam nga bëgg am ay coow lu bare wala da nga bëgg ñu sàq ni wala da nga bëgg ñu dékkee wala da nga bëgg ñu reeree la avant de parler il faut référer ndayu siir fekkee xoolal morgees moo tax ngay wax morgees problème mu morgees man la woon ak morgees woo ma téléphone jégalu morgees woo ma jox ma xaalis ma jox ko ñu mu ko joxoon est-ce que xamul loolu ñi mu dugal boo ko mu jox leen ko mais ama droit bu xam ma seede ko bu lu rafet ngisee profito su fekkee dëgg la si waxal ndayu si góor jigéen yi fekkee na ñoom pamboy ñoo leen man li gintuma ndayu kanaara wala góor jigéen wax leen nday si góor jigéen yi wax leen nday si ñuy jaar si gaal yi ndax dëkk bi nu mu taree wax leen si dëkk bi nu mu matee wax leen si troisième mandat Macky Sall fan la nu jëm avant de parler Baye Fall il faut référer nday siir wis dinaa wax man ba wis